Allo, wa pap. Wa boy, gis na len kay. Boy, ñepp ñi fi taxaw kay. Wa dama bëgg xaar tuti ni après ma encaissé len, bu ko défé ma dorandi tumbal gal. Yo après lu am rek man dina la ko. Wa okay, baxna. Gis na len fi kay boy, xaw nañ bëri tuti dé. Waaw, moy lool. Wa okay, baxna yow ñoo far amu raga. If you were a damn bike. Hello. Bay ñoo len pass yi parce que gal yi ñu fa lay taxaw encaissé na yenn boor yi légui fuñu tonni yi rek ka sa dess ñoo len pass ñoo hi wa me saway wa bay bay ñu taxaw de bay la la bay jaan yow melni ku jaan xé ni wa acca bay ñool bo fum tonni yow rek la nekk di xaar ni acca bay ñool mënoguma joxé dé bay loy tini lo xof li mënoguma pass gal gaangi fi taxaw fum tonni yi rek lay xaar bay eh gel dama ngi dama ngi gis tapet tay minuit la gaangi di dem bayal wax ju bari ji bay bala buumi dañ fekk fi ki may xaar té bu ñool eh duma pass say gal gi minuit la wara départ minuit té gis nga heure bi jot 23h49 mo ngi ci ay minuit baana comme gisé nga ko non bay yow bu ko tek yow togal fo bay passel Ah. Ki tan mo chort ndaye. Bo advocat encore chort. Boy boy bi lan day waxante won boy. Amir ta be ni mo buma li regen. Da nga yi wara dem bo be leg bo leg. Mo fokal boy capo mi sa. Boy cap. Boy li lan waxante won boy. Sa nga be leg. Ma ngi taxaw fi di la xaar. Gaay ya ngi ni dara dem bayama fi ci yow tamit. Boy gal way boy yow la xar de bo gisé sama message nang nga woma tay affaire nday gor ci yeen wala Began xar len mo bay wa me gay ci ngeen heure bi da melni jonne de tonni mom bay lepp man na bu len tit bu len ragal géré na lepp amul police amul dara yondu mom sécurité xam ngeen moy lolou essayé kay mom bay tukki rek tek rek de ngeen gaay acca bay ñu dem gaal gi mi ngi feulé di len xam lepp day baax essay mom bay tukki rek yena ma gëna xam man sama pass bi sax ma faato ma ko am ñu ngi ci suuf suma gënné ni sol xam nga la buma sonal de ñaan ñepp yam mari ah ok dama jox garab tur ndelaw lo bu len ma sonal lan la mu neex damay dem mu nakari damay dem buma ken teewat ci yeen ñaar nak ma ngi dem merdu way ay yo ki la dem yow ay yo ko mo ma ngi ay yo ko mo dem ne yo ko mo ko mo ma da way bu ya ay ma tan ma ko ngi sa ne sama do sa na bi na ko
Je suis défendu à boy. Je suis un boy. Je suis un boy. Ça va, je suis un projet après que je suis fait. Je suis un boy. Boy, I'm going to go to the house. Alhamdulillah. Mais boy, man damay dem de pare guma pour baye de. Men man bayuma. Xolal nak yonu souf bi lañuy jël. Kon de gal gi essek nak lañ jël yonu souf bi dem. Dem rek dundu ba de Barça wala Barça. Jëlo sa sac.